mbokk yi daleen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV me.ciré lii génnaat léegi ci biir salle bi cour suprême mu indiwaat beneen révélation bu bees bu mu indi ginnaaw ñoom bi ñu plaidé ñoom avocat Ousmane Sonko yi avocat yi Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax li nga xam ci dossier bi ak li nga bëgg juge bi jàppale la ko ci pour nga mën a gagné. waaye nee na nag ki nga xamante ni si mooy avocat général wala bokkoon ki ko fi teewal dafa jël kàddu bi mu jëlee kàddu nee na ñoom me.ciré lii yéen li ngeen di toppee bëgg ñu yóbbu affaire bi cour suprême conseil constitutionnel ñu àtte ko wax na yéen li ñu toppee Ousmane Sonko dafa wuute ak li nga xamante ni si nii mooy suñu constitution da ngeen ko yéex a dugal bu ngeen ko teeloon a dugal danañ ko mën a topp mais fi na nii c'est trop tard li mu gis daal mooy nañu àtte dossier bi. waaye nag li mu plaidé nag dafa am solo trop parce que moom dafa li mu plaidé bu ko juge bi toppee mooy dana caché dossier dana caché li nga xam ne mooy décision yi parce que ñoom me.ciré li nee na li avocat général bi wax ak ñoom li ñu wax moo méngoo mooy dañoo xañ Ousmane Sonko ak yelleefam te it liñ koy toppee ak liñ ko bëgg a condamné jaaduwul tegul ci yoon ñu maasi déglu ki nga xam ne mooy me.ciré li mu indi leeral yooyu. ñu ngi fi léegi avocat yi ñëpp joxe nañu seeni lay mu desoon nag ki nga xam ne moom la ñu nekk moom moo fi toogal société bi mu di maanaam procureur général cour de cassation ki mu yebal ba mu dikkee dafa nekk ñaan bi ñuy ñaan nekk nañu jël mbir mi jébbal ko conseil constitutionnel ba xam lan lay wax ci kaw ponk bi ñu jël teg tuuma Ousmane Sonko ndax tuuma boobu maanaam dafa méngoowul ak charte bi gën a kawee ci réew mi mu di constitution méngoowul ak charte yi nga xam ne que dafay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama léegi nag yoon dafa nekk loolu bu fekkee ne yëkkati nga ko ci kanamu cour suprême wala cour d'appel ñoom waratuñu am sañ-sañ maanaam wéyal wax waruñu cee wax dañu war a xool ndax li tax ñu ñëw ci ñoom nan la tuddati yoon jox na leen sañ-sañ que ñu mën koo àtte ñaareel bi ak li yoon wax noonu lañu war a def pour agsi si ñoom su fekkee ne que loolu jaar na yoon et que amul benn rëq-rëq bu fekkee loolu yëpp gox gis saytu nañ ko ba pare fa la ñu war a yem dañu war a jël mbir mi jébbal léegi nag bu ñu àttee bu ñu nekk bu ñu joxee dëkk bu boobaa wax ji kenn du mën a teg tuuma boobu nit ki duñ ko mën a tegati yi bépp nit boo xam ne que maanaam war duñ ko mën a topp maanaam dañuy faase mbir moomu ci yoon bu fekkee nag toppuñu mbir mi dafay dellu siwaat mu mën a àtte mbir mi dégg nga te nañ ko jagle ñaareel bi moom moo di que dañu nekk Ousmane Sonko liñ ko toppee lépp ay tappale la liñ ko toppee yi àq ak yelleefam dañ koo jalgati ci anam yoo xam ne que yoon li ñu tëral ci Sénégal ci justice loolu da koo tere te it warul am ci réew moo xam ne que dafa nekk réewum droit la léegi nag ci kaw loolu ba nga xamee ne que avocat yi bare nañ ka toogal kii dafa nekk moom de ci xam-xamam la mu jàpp moom moo di ko cour suprême warul jël mbir mi du ko yóbbu conseil constitutionnel li tax mu joxe ay layam ci lay yi it dafa nekk ba nga xamee ne dañoo jóbbal wax jooju dafa fekk ne que dossier bi ñoom toggoon nañ ko ba daanaka yekk moo des kon boog dañ koo yéex a indi buñ ko teeloon indi bu boobaa cour suprême du def lu dul li yoon wax wante daanaka yekk rek a desoon kon foofu maanaam nan la tuddati moom yaakaar na ne wax ji kon warul mën a dem ndax fekk na sóor nañu def nañu lépp lu war ñaareel bi nag mu ne kon cour suprême dafa war a wéy ci àtte mbir mi jeexal àtte bi nag te mu doon sañ-sañam mu ne benn la nga xam ne que nan la tuddati jébbal nañ ko cour suprême lépp loo xam ne yoon teg na ko pour que avocat Ousmane Sonko yi def ko ba mbir mi
mun a doon ndugg bu set ñu mun a togg bu tar ba pare yekk daxin bu neex avocat yi def na kon boog mbir mi cour suprême amul foofu la muy wax te cour suprême nit am na sañ-sañ léegi nag ci biir li nga xam ne que moom la ñuy joytu moom la ñu moo tax ñu ñëw ci kanam mu ne foofu ñi nga xam ne ñoom ñoo atte mooy attekat yi la ñu atte du yoon te it yoon joxu leen sañ-sañu ñu war ko mën a jalgati noonu nee na que ci moom xam-xamam ak la ko xelam jox ak la mu gis moom moo di benn dañu nekk Ousmane Sonko bu fekkee ne que maanaam fayul amende yiñ ko teg du ak li nga xam ne que moom la ñu ne na ko jox mambay kan ñaar mu di 200 millions yi foofu yoon dafa nekk dañ ko war a mën a jàpp ñaari atu kaso yoo xam ne du génn te fayuñu mu ne loolu attekat yi foofu la ñu def du dëgg du yoon parce que yoon joxu leen boobu sañ-sañ yoon dafa dàq ci mbir yi nga xam ne que ay mbiru tuuma la dégg nga ak mbir yoo xam ne que maanaam ci sañ-sañu journaliste yi la kooku yoon dafa nekk mënuñu fa jàpp kenn bu fekkee ne que dañu la teg amende wala dañ la teg pour que dañ la teg ndàmpaay kon boog bu fekkee ne que ñoom lañ ca yokk ñoo ko yokkal seen bopp wante du yoon moom moo leen ko permettre et que yoon sax dafa bind ne tere ne que loolu waruñu koo def kon boog maa tey boobu war na tax atte bi ñu war ko niilal ñu war ko yàq mu ne ñaareel bi it gis na ne que attekat yi it jalgati waat nañu yow jalgati boo xam ne dafa jéggi tuuma jalgati bi mu di que Ousmane Sonko dafa li mu wax dafa leer moom moo di que nan la tuddati bu fekkee ne que Mame Mbaye Niang nee na que ne rapport bi amul dégg nga waxul dëgg mu ne loolu ci yoon bi ñuy doxe xam-xam bi dafa leer moom moo di nit ki li mu wax loolu ngay jël xool yoon naka la koy toppee ndax lépp lu nit wax ak lépp lu nit def kooku yoon daf ci teg ponk te ponk boobu munoo jël beneen ponk nga jaawale ko wëlbati ñu ne kon boog bu juge yi taxawee maanaam ubbi seeni bët firi seeni moustache ba pare nekk Ousmane Sonko dafa nekk Mame Mbaye Niang fenkat nga loolu nekkul waxul loolu kon boog ñoom ñoo jël la Ousmane wax ñoom ñu waxee ko ñoom nañ ko bëggee te loolu yoon da koo dàq kon boog loolu wane na ne que atte bi warul atte bi setul atte bi du ñangasul rek dafa di atte bu tilim boo xam ne que dañ koo war a faase dañ koo war a maanaam dañ koo war a tojati ko maanaam saayal ñetteel bi mu ne it li mu gis maanaam ci dossier bi dañu nekk nit ki mënuñu la topp nekk da nga gaañ nit ñu dem ba ci biir nga war a taxaw ñu lay atte ñu ne ah dañ la fi indi pour nga gaañ nit wante ñun liñ lay atte ñun tey bii nga taxaw ab càcc lañ lay topp yoon dafa dàq loolu nit ka la nga koy toppee ba nga xam ne loolu la préparé war a ñëw tontu ci amut yoon joxul magistrat mu am sañ-sañ toppee ko leneen lu dul li tax mu ñëw te fii dañoo gis ne que Mame Mbaye Niang dafa porter plainte ne moom maanaam ab samba boy la ni ciré celédor boo xam ne que maanaam tuumaan nañ ko tuuma yoo xam ne dafa yàq deram ci loolu la wéyee ñaareel bi procureur yi ba mu ne Ousmane Sonko kaay wuyu si ñu àtte la dafa ne kaay wuyu si parce que Mame Mbaye kat nee na moom xam ne nit bu ñàkk solo la day nga dal nga ci kawam yàq nga deram toroxal nga ko tilimal nga mu ne kon boog loolu yoon dafa nekk ci loolu la Ousmane war a tontu et que mënuñu ci dugal leneen ba ñu dikkee nag ñoom ci seen sañ-sañ ñu jël mbir mi wëlbati ko
ne Ousmane waaw Mame Mbaye de nee na moom nit ku ñàkk solo la wante pour ñun borom solo la ndax ministre la woon ndax la nga koy tuumaal boobu ministre la woon kon dañ lay atte comme bu dee ab ministre moom nga ñàkkal solo ba pare daan ko ci kaw loolu kon gis ngeen wëlbati bi mu ne loolu yoon nanguwu ko te it ci xam-xam loolu sañ-sañ boobu dañ koo dàq kon wane nañ ne que atte bi jaarul yoon que dafa di atte boo xam ne que maanaam dañu war a dañ ko war a saayal nii lañu ko te it ñu xam ne que loolu bu fekkee ne que am na moom moo di que dañuy naan que kan moomu fiy gàgganti nee nañ ko xaw ma léegi tàbbi na géej fa lay mujjee ja léegi nag ñu mbokk yi ñoo ko déggandoo me.ciré di li muy wax leer na nañ ki nga xamante ne si mooy avocat général bi li nga xamante ne si ni moom la plaidé kat bu ko juge bi toppee dana leen arrangé dana leen favorable parce que mooy dafa nar a caché dossier bi dafa nar a caché li nga xam ne mooy décision bi parce que ki nga xamante ne si ni mooy avocat général bi li mu wax mooy Ousmane Sonko nii ñu ko attee jaarul yoon parce que ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang ba muy porte plainte dafa wax la rek dafa yàq deram comme que dafa yàq deram nag mënuñoo ñëw ba agsi juge bi jàkkaarloog moom ne ko gis nañ ne Mame Mbaye Niang daf la porte plainte woon li jëm ci wàllu diffamation ne da nga yàq deram waaye nag comme que loolu noonu nga koy li ñu wax ne dañ caa yàq deram ba mu koy def boobu ministre la woon kon nag dañ lay atteb koo xamante ni dafa diffamé ab ministre loolu nag li nga xam ki nga xam ne mooy procureur ki nga xam ne mooy avocat général wala procureur général bi li mu wax dana lu jaarul yoon comme que Mame Mbaye Niang lee la plainte woon bu excès ci lañ ko doon atte kon loolu lañ ci dégg ma dañoo war a kase li nga xam ne mooy décision bi mu yokk ci leneen lu ci amati solo mu ne nit ki doo ko wax ne ko lii leen lay toppee ñu plainte la ci loolu nga ñëw ba jàkkaarloog juge bi wëlbati ko waat naa yow kat dañ laa plainte woon lu jëm ci wàllum diffamation waaye nag tey boo accès fii dañ lay juger ci li nga xamante ne si nii mooy wàllum càcc nee na loolu loi bi mayewu ko mu doon lu am solo loo xam procureur général bi plaidé na ko foofu avocat yi Ousmane Sonko koy kontaan ci trop me.ciré li doon ci indi kàddu yu leeral yooyu waaye nee na nag juge yi ci boppam dugg nañ ci biir ñu ngi rey ñu ngi waxtaan ñu xool ba xam ban décision la ñu mën a jël ñu xool ci kanam xañ na balaa guddi lool décision bi dana wadd bu ko defee ñu xam lan mooy li nga xam ne moom la cour suprême att ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu maa si déglu ko rek leen jox dig daja beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf